xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Babacar Ba di njiitalu Forum du Justiciable ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne voter akub loi ak appliquer akub loi comme yàlla ak yàlli ci réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Ba ne ci biir assemblée nationale ci même jour bi lañ voté waale woon loi jëmale ko ci aar lanceur d'alerte yi jëmale ko ci déclaration de patrimoine yu fonctionnaire yi war a daal di amal ci réewu Sénégal waaye tamit ne jëmale ko ci accès à l'information waaye ne ginnaaw bañ voté loi jëmale ko ci accès à l'information ne ba tey pour nga daal di jot ci akub information administratif ne da ngay daal di amal démarche yi yépp te kenn du la ci daal di tontu ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ voté loi boobee jëmale ko ci accès à l'information ne du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon la daal di jël ay lettres daal di koy jébbal premier ministre bii di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy chefu gouvernement bi te mu nekk ca primature ne bind na kooku ba sonn waaye ne ba gannaaw suba amul benn réponse bu daal di bàyyeekoo ci premier ministre bii di Ousmane Sonko donc ne lu leer ba am moom mooy que ne même tamit ci régime bu bees bi ay loi dañ koy voté biir assemblée nationale ba noppi waaye nag ne loi yooyee ba gannaaw suba kenn du ko daal di appliquer ci réewu Sénégal mais li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne voté akub loi lenn la waaye appliquer loi boobee leneen la ne li ni mel tamit moom moo sabab muy ci waa régime bu bees bi ngir ñooñee ñu fexe sàmmonteeg projet de loi yëpp yu ñu daal di voté ci réewu Sénégal ndax ne akub loi buñ ko voté application bi akub droit la war a daal di doon jëmale ko ci kullu sénégalais te ne tamit droit boobee buñ ko appliqué wul dañoo war a daal di jël ay sanctions daal di ko teg ci ndodd ki nga xam ne moom moo sabab droit boobee appliqué wuñ ko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.